أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتينا بالظهر كن نين درس بي دي مختار الأدبي في أشعار العربي دنگا ñi di koy wooye alqasaidu almuxtaara fi aladaabi waltazkiri walxikami walmawaid almumtaaza nga xam ne dafa boole ay xasida yu bari yoo xam ne day jàngale ay teggin fàttali xam-xam xereñee ngi ci ay waadee ngi ci yu am solo tey nag ñu ngi toll ci xasida Zeynabiya bi nga xam ne mi ngi tàmbale ci Saramat nga xam ne Cheikh Salih Abdou Quddus moo ko liggéey moo ko taalif tey moo ci suñ ñaari dars ñu war a tàmbalee ci wazkur munaqashat alxisaabi fa innahu la budda yuxsa ma janayta wa yuktabu lam yansahu almalakaani xiina nasitahu bal asbataahu wa anta laahin talcabu والروح فيك وديعة أودعتها ستردها بالرغم منك وتسلب وغرور دنياك التي تسعى لها دار حقيقتها متاع يذهب والليل فاعلم والنهار كلاهما أنفاسنا فيه تعد وتحسب وجميع ما خلفته وجمعته حقا يقينا بعد موتك ينهب تبا لدار لا يدوم نعيمها ومشيدها عما قليل يخرب تبا لدار لا يدوم نعيمها ومشيدها عما قليل يخرب فاسمع هديت نصيحة أولاكها بر نصوح للأنام مجرب jàng lii kon mu ne waskur na ngay fàttaliku munaqashatal xisaabi lu ñu tuxanteeg regle ba bés bi nga xam ne danañ lu ñu tuxante ak a regle say jëf yu baax ak yu bon bu ci ëpp bés boobu mu ne nanga koy fàttaliku Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu daan na wax ne mu ne xisaab rek doy na ci mbugal bu jubul nag mu ñu mbugal mi gën a métti ci yàlla musal moo tax sëriñ bi ne la na ngay fàttaliku bés boobu nga xam ne danañ lu ñu tuxanteeg sa compte maanaam ñaari malaaka la yoo xam ne ñooy lu ñu tuxanteeg sa compte ku ci nekk seet kan moo ëppale ndax ñaari malaaka la yoo xam ne dana ci ñëw waaw ñoom ñooy régler ak lu ñu tuxu sa mbir moo tax mu ne wasgu na ngay fàttaliku munaqashatal xisaabi lu ñu tuxanteeg réglé ba fa innahu ndax lu ñu tuxanteeg réglé booba la budda du jaas faw mu xam gis nga munaqashata la wax fa innahu damir ji hu mu ko delloo ci munaqashata delloowu ko ci ci na munaqashata mi te inis te waxut fa innaha ndax loolu dafay te inisul masdar te inisul masdar dagarut noonu bu la neexee nga saxal ko bu la neexee tamit nga
xadaf ko dafa mel ni rek dégg nga ta'niisul majaaz yi waaw la'alla saa'ata takunu qariban suñ ko waxut qaribat dégg nga waxut takunu qaribatan waaye qariban la wax ndax ta'niisul majaaz yi la loolu dafay am ci waxin arab moo tax am na benn bés maa ngi ànd ak benn mbokk ñu nekkoon ci benn jotaay benn mag di fa waxtaan indi benn baat boo xam ne ta'niis majaaziya la bu ko neexee mu ta'niis ko mu delloo haa bu ko neexee mu delloo haa bu ko neexee mu delloo hu mu tazkir ko moom bi ñu ñëw mu ne ma kii dafa yàq baat bi parce que lii ta'niis la daf ko waroon a ta'niis ma ne ko bàyyi leen di jumloo mag ñi gis nga mag ñi gone du gàgganti mag gone du jumloo mag bàyyi leen bu ngeen toogee mag ñi ñuy wax buñ juumee sax ngeen jël affaire bi di ko ree di ko waxantoo ak di den gaaw a di yàkkamte gàgganti mag ñi loolu baaxul de baaxul de duñ ci tàmbalee de nañ ko bàyyi ma ne ko kii lii mu wax ni dara nekku ci li ta'niisul majaazi la rek bu ko neexee dégg nga mu saxal ko bu ko neexee mu xasaf ko waaw kii tamit noonu la jëfandikoo fii dégg nga waxoon fa innaha du damm woy wi konoon du ko damm waxoon fa innaha tamit du tax mu damm wazn bi mu ne was ko na ngay fàttaliku munaqashatal xisaabi lu ñu tuxanteeg réglé ba fa innahu ndax lu ñu tuxanteeg réglé ba laa budda du jaas faw mu xam laa budda faw yoxsa ñuy takk woyu tabu te ñuy bind maa la nga xam ne janeta toggoo nga ko ci ay bakkaar lépp loo xam ne toggoo nga ko ci ay bakkaar danañ ko lu ñutu seet ko bind yëpp takk ko len yen saxu du ko fàtte malakaani ñaari malaka yi mu ne ñaari malaka yi duñ ko fàtte xëy na ne siituhu soo ko fàtte yow waxtu woo ko fàtte yi tamit soo ko fàtte yi tamit ñoom fàtte wuñ ko ñaari malaka yi nag la wax ne ñoom ñooy lu ñu tuxante gi réglé bi ndax sa compte bi ndax ñoom ñaar ñooy bind jëfi jaam bi jaam bu nekk am na ñaari malaka yoo xam ne ñu ngi ànd ak moom kii raqib la waxtu bu nekk mu ngi lay foglu say jëf yu baax di foglu say jëf yu bon dégg nga mu ngi foglu sa lépp waaye dégg nga loo def xam na ko loo xam na ko ke atid la moom du la fàttu mukk moom it waxtu bu nekk mi ngi teew ak yow loo def xam na ko fekkee na ko dégg ñii ñi ngi ànd ak dégg nga mbindeef mu nekk dégg nga ñi ngi ànd ak doomi adama ju nekk ñi ngi ànd ak kuñ togg jëf ku nekk dégg nga di bind ay jëfam yu baax ñu ne bu fekkee ne mala jëf na kii ngi ci mbaggam ndeyjooram kii ngi ci mbaggam càmmooñam bu fekkee ne def na lu baax ki nekk ci mbaggam ndeyjooram bind bu fekkee def na lu bon dégg nga muy bàkkaar yam ci Yàlla musal ki nekk ci mbaggam càmmooñam bind ku ci nekk nag yaa ngi amee sa téere kon di bind jëfi jaam bi kon ñoom ñooy réglé xante yóbbul borom bi subhanahu wa taala te borom bi moo leen gën a xam ndax jaam bi mënut a def lu dut ci kanam yàlla lay defee ndax mu ngi teew fàddu dewoon fen moo tax mu ne lañ leen saxu du ko fàtte malakaani ñaari malaaka yi xëy na ne si taxu bu ko jaam bi fàtte bal bayit asbataahu saxal nañ ko ñoom ñaar ba li fi nekk kay asbataahu saxal nañ ko ñoom ñaari malaaka yooyu ci seen téere yi wa ante te yow laahin ngay aji foxantu tal abu ngay continuer rek ci sa caaxaan yi mu ne boo fàttee sa jëf yi dégg nga yu bon yi malaaka yi ñoom fàttewuñ ko malaaka mi fàttewu ko malaaka mi ko war a bind na ko jaam bi su fekkee dafa def lu baax malaaka mi nekk ci ndeyjooram daf koy bind bu ko yàlla nangoo bu ko yàlla nangoo dañ koy ful fukk dégg nga dañ koy ful fukk dégg nga bu fekkee ne nag dafa def safaan borom bi subhanahu wa taala digal malaaka mi war a bind safaan yi ne ko bu ko bind mu ñelal jaam bi
ndax dafa juum rek xañ na léegi tey mu tuub. borom bi moo baax te am yërmande te tabe moo baax ki daal dëgg-dëgg kuñ war a sellal ak jaamu la kuñ war a rafetal ni ñu ànd ak moom la moo baax mu ne ko bu ko bind dafa juum rek may ko léegi tey mu tuub bu ko bind su ko defee bu toogee lu yàgg jaam bi tuubut mu ne sama jaam bi sàggan na rek tooñ na ma te tuubut bindal ko benn su fekkee dafa def lu baax mu bind ko fukk su defee lu baax buñ ko nangoo mu bind ko fukk su defee lu bon baakaar ñu bindal ko benn. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ne mboolem ñuy liggéeylu yàlla rek ko ci nangu loolu mboolem ñi nga xam ne dañuy liggéeylu yàlla rek moo ci nangu nga defal ko benn dégg nga mu fay la fukk. amul benn liggéeykat buy def benn ñu fay ko fukk. amul kenn kuy liggéeylu ku nangu loolu kenn kuy liggéeylu rek koo xam ne da nga ñëw liggéeyal ko benn weer mu fay la fukki weer benn liggéeylukat nangu ko waaw benn liggéeylukat nangu ko dem leen ci société yi wër dégg nga dem leen ci barab yi liggéeykaay yi ngeen laajte kenn kuy gont benn gont ñu fay ko ku fukki gont amut baa nga xëy benn xëy ñu fay la fukki xëy amut loolu yàlla rek ko nangu kon kay kii moo jar a liggéeyal moo tax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne waylun liman galabat ahaduhu asharahu wala ci beneen riwaaya mu ne asharatihi mu ne toskare ñeexal na koo xam ne ay bennam dem na ba not ba ëpp ay fukkam kooku daal sàggan na kooku toskare ñeexal na ko dégg nga moo tax mu ne kon boo ko fàttee ñaari malaaka yi fàtte wuñ ko saxal nañ ko ci seen téere yow ngay continuer di fo di nuur ci sa fo yi mu ne war ruuxu fii ko ci yow wa di atun dénkaane la boo xam ne au di ataha dénkeef na la ko sa tarudduha xam nga ko delloo nag bir rax mi ànd ak toxtaan ak bakkan sa bir rax mi ci force wotus la bu ta def na rekki ko min ko mu tukkee ci yow mun na nga xam ne sa ruux gi moomoo ko de dañ la ko dénk de danga ko delloo nag te boo koy delloo dañ koy rocc malaaka mi moo ñëw rocc ko te du la tàggu de seetu ndax neex na la wala ndax naqadi na la amut may ma ba suba amut may ma ba gannaaw suba amul may ma julli ñaar rakka amul may ma saraxe amul may ma def lu baax amul may ma de waaw buy ñëw rek rocc na ko waaw alquran ne ida jaa ajaluhum la yastaxiruna saatan la yastaxdimun waxtu yi bu jotee duñ ñëw lu dul ci dexal bi rek waaw duñ retardé waxtu wi net ci lañ ñëw duñ ko jàll waaw moo tax jaam bi gannaaw xamoo kañ la xamoo naka la préparer sa bopp léegi bet bi set rek jàppal ne suba la bet bi set rek jàppal ne waxtu wi di ñëw la bet bi set rek jàppal ne léegi la su ko defee da nga mën a waaj waaye nekk fii di mébét rek loolu koy def mën na laa yóbbee ci sàggan moo tax waykat wi daf doon wax ne laa taxsabil umra tawila matiyatan zululan fa yaqtula azmaka al ihjaamu mu ne bul njortu ne fan wu gudd moom war waay la boo xam ne dañ ko tàggat rek mu ñeexal la dégg nga saa yu la neexee rek nga war ko déedéet bu njortu loolu de loolu soo ko foogee yi tamit ba tax dégg nga deltu gannaaw yi ngay deltu gannaaw saa yoo dogoo dégg nga ba tax mu rey sa itte dégg nga loolu xamut ndax ni muy rayee sa itte deltu gannaaw yi ni muy rayee sa itte mooy deltu gannaaw mooy lan mooy saa yoo xelaatee def lu baax
ne xaaral ma bàyyi ba ci kanam, xaaral ma bàyyi ba suba, loolu yaa ngi deltu gannaaw te bu yàggee rek dootoo amati dogu. waaw ba bisa nga ne ma xaar ëllëg te yow xamoo ndax ëllëg dañ la fekkam déet moo tax Usaama ibnu Zayd benn bés dafa am lu mu doon jënd ne waa ji fii ak weer incha allahu ma jox la. ba ko yonent déggee sallallahu alayhi wa sallam yonent ne est-ce que Usaama moom ma yéeme kan moo ko wax ne ko dana ko fekkee weer, kan moo ko wax ne ko dana ko fekkee man gëmm sama bët rek léegi man su ma gëmee sama bët rek jàpp naa ne bala ma xippi diggante boobu mën naa cee dem moom mu ne fii ak weer mu la nañ waxtu bu nekk nañu foglu yàlla ba nga xam ne saa yu waxtu yi ñëwee rek gannaaw ñu xamuñ ko fekk ñu ci la neex suñu borom rek. waaw koo xam ne bu ñëw du la tàggu te malaaka yi ñoom liñ leen digal la ñuy def laa ya'suuna Allaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun dañ mooy yàlla mu ko ci lim leen digal. dañu wax ne malakul mawti benn bés dafa ñëw am waajum jël si ba mu ñëwee fekk ko ci barab fekk mu ngi ko waroon a jëlee ci beneen barab mu jaaxle kii maa ngi ko war a jëlee ci dëkk sàngam naka laa koy fekkee ci dëkk bi te mënu ma ko jëlee fii ndax dëkk sàngam laa ko mën a jëlee fekk mu ngi koy xoolee waa ji ti daw dem ci dëkk boobu pour làqatu ji fekk ko fa mu daal di ne ko yow de defal nga ma lu yomb yow maa ngi la war a jël te dëkk bi laa la war a jëlee fa ma la fekkoon waruma la faa jëlee ma jaaxle loolu lu may def ba jël la fa te du foofu lañ ma wax far yow nga ñëw fii yow ndaw yàlla xam foo jëm. moo tax mu ne wa xuruuru dunyaaka xorug àddina sa allati àddina ba nga xam ne tas yaa ngi kër-këri laxaa ñeel ko na nga xam ne daarun àddina kër la goo xam ne xaqiqatuha dëgg-dëggam mataaun yóbbal la boo xam ne bu néew boo xam ne yazhabu dafay dem. mu ne àddina bii di la xor ngir taaram di la xor ngir ay xéewalam tax ngay xëccu rek di kër-kër yi utal ko nga xam ne du kër guy sax de yóbbal bu néew la loo ci am lu mu bari bari boo ko joxul yàlla mu dem ci caaxaan de xamal ne dafay dem lu mu yàgg-yàgg dafay dem. Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne boo ko dajalee bam na gàññi ñaar rek mën a xam nga dem bàyyi ko mbaa mu dem bàyyi la rek waaye foog nga tàggu moom kon nag jox ko yàlla ndax ñi ngi ko fay bàyyil xamoo ndax dañ ko def ci yàlla am dit kon jox ko yàlla. moo tax boo demee ci tafsir Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ci Riyaad tafsir ca xaaji ñetteel ba page 266 ca tafsir suratul Hijri Mawlana Cheikh Ibrahima bi muy tafsir wa laqad aataynaaka sab'an min al-masaani wal qur'aan al-aziim laa tamuddanna aynayka ilaa maa matta'naa bihi azwaajan minhum wa laa tahzan alayhim waxfid janaaxaka lil mu'miniin. laay jooju bi mu koy firi dafa jàngale mu rafet mu ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam borom bi daf ko wax ne ko jox naa la sabal masaani ñu ne mooy faatixatul kitaab jox naa la alquran dégg nga bul tàllal say bët mukk di ko xool di ko jëmee ci leneen lu wuuteeg lii ma la jox bul xool mukk niti àddina yi liñ xam dégg nga li ma jox niti àddina yi ci ay dégg nga ci ay taar bul ko xool li la jox ci ay xéwal bu ko xool yow li ma la jox moo gën. waaw moo tax bàyyi mu ne ko mu ne yàlla def ne ko aataynaaka hadihi tuxfata alkabirata aataynaaka hadihi tuxfata alkabirata allati hiya fatixatu alkitaabi wala tanzur ila ma wajada abnaau dunya min zinati dunya. bàyyi mu ne yàlla dafa wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko jox naa la may guréy gii ma la jox te mooy fatixatul kitaab bul xool mukk jëm ci li doomi àddina yi
doomi àddina yi li ñu xam ci ay taari àddina bu ko xool doy loolu li ma la jox waaw mu ne fa li hada yaqulu rasulu sallallahu alayhi wa sallam man aataahu allahu xifza kitaabihi fa zanna anna allaha aataa abdan akbara mimma aataahu faqad xallata acdama anniami Cheikh Ibrahim mu ne moo tax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ne képp koo xam ne yàlla daf ko xéewalee wattu téeréem bi mbaa mu xéewalee ku mën a jàng téeréem bi di alquran mu foog ne yàlla jox na jaamam lu ëpp lim ko jox mu ne kooku de xeeb na xéewal gi gën a rëy fa yàlla bàyyi teg ci ne li haada utiya rasulu sallallahu alayhi wa sallam bi miati naaqatin ushaara xumrun kullu waxidatin minha xaamilun falamma qarubat minhu sallallahu alayhi wa sallam agmada aynayhi wa qaala da'uuha fi sadaqaati wa farriquuha fi lfuqaraai walmasakini allahu yaqulu lii wa laqad aataynaaka sab'an min almasaani walqur'aan alazima mu ne loolu moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bés dañ ko indil téeméeri gëléem bépp gëléem ma nga xëmbu te loolu mu ne mooy alal ji arab gën a fonk alal ji gën a taaru ci bëti arab mooy gëléem surtout nag gëléem gu jigéen goo xam ne dafa ëmb mu ne loolu alal dëgg la ci ñoom ñu indi ci yonentu téeméer bañ ko jegee rek yonentu gëmmu ay bëtam ne yóbbu leen ko ci sarax si ngeen seddale ko ñu ñàkk ñi ak ñu xaajowoo ñi dégg nga seddale leen ko fuqaraa yi ak masaakin yi ndax man sama borom jox na ma sab'an min al masaani wa qur'aan azim waaw te digalu ma xool dara lu dul li ma jox bàyyi mu ne bàyyi teg ci ne wa hada axsanu ma utiya al arabu fa zahida fihi mu ne sadaqa hada huwa al ataau al baaqi mu ne lii mooy li gën li ñuy may arab waaye nga yonentu dëddu na ko ngir jublu yàlla mu ne wax na dëgg ndax lam jublu te mooy yàlla la nekk fa yàlla loolu mooy may dëgg-dëgg mu ne yuqarribu ila allahi tabaraka wa taala laa yutihi llahu illa man ahabbahu mu ne loolu mooy liy jegel jaam bi boromam dégg nga mu ne liy jegel jaam bi boromam la yàlla jox yonentu loolu nag yàlla du ko jox lu dul ku mu bëgg bàyyi ne wa dunya mataaul gururi allahu yasuquha ila kulli namrudin wa firawnin wa fasiqin wa kafirin la yubali mu ne àddina kër ak xor la dégg nga yàlla du ko màng yàlla daf koy màng maanaam àddina kër ak xor la yàlla dana ko jox képp ku fettulu ba mel ni am namrud dana ko jox am firawna dana ko jox am faasiq ku génn topp dana ko jox ab kaafir dégg nga ñooñu nga xam ne faalewuñ dara loolu neex mën nañ ko cee def mu ne li annaha la tazinu indahu janaha ba'udatin ndax àddina peesewut ci yàlla lu toll ni mbaggam yoo àddina peesewut ci yàlla lu toll ni mbaggam yoo law kaanati dunya taadilu inda allahi janaha ba'udatin ma saqa kafiran minha shurbata ma'in Cheikh Ibrahim nettali wax ji dégg nga xadis ji ne bu fekkoon ne àddina dégg nga bu fekkoon ne àddina tolloo dégg nga peese na ci yàlla lu tolloo ak mbaggam yoo konoon ab xéeféer dégg nga du ca am guuxam ndox Cheikh Ibrahim ne lamma lam tusaawi janaha ba'udatin saqaha ila kulli aduwin lahu wa harramaha ahbabahu mu ne ba nga xamee ne àddina peesewul ci yàlla lu toll ni mbaggam yoo moo tax yàlla màng ko jox ko képp kuy noonam dégg nga xañ ko ay soppeem ndax kat yow jaam bi rek li nga gën a fonk li nga bëgg say soppi nga koy jox li gën a xeebu ci yow doo ko jox mukk say soppi waaw moo tax mu ne àddina lu xeebu la ci yàlla du dara ci moom tolloowul ci moom dégg nga lu toll ni mbaggam yoo moo tax mu màng ko jox ko ay noonam dégg nga xañ ko ay soppeem Cheikh Ibrahim ne tajidu kaafiran fasiqan yamliku duuran wa qaaran
kathiratan wa tajidu aliman taqiyan wari'an yaskunu baytan bil kira. Cheikh Ibrahim mu ne da ngay gis ab xéeféer koo xam ne ku génn topp la ab fasiq mu am ay kër yu bëri dégg nga ami pàkkam yaa ngi dégg yu bëri yaa ngi dégg nga gis borom xam-xam bu ragal yàlla bu sàmm boo xam ne kër gam dëkk daf ko luyee moom ko sax dañ ko xabal wala mu luyee ko. Cheikh Ibrahim ne ad-dunya laysat laha qimatun inda allahi tabaraka wa taala mu ne addina amul benn qiima ci fa yàlla dégg nga mu ne abnaau dunya ja'alul qimata fil maali wal jaahi mu ne doomi addina yi dégg nga niti addina yi ñoom qiima ci ñoom dégg nga lu am qiima ci ñoom mooy xalal ak daraja rek zalika mablaghu ilmihim loolu foofu la seen xam-xam xem man tawaffarat indahu al amwalu wa riyasatu yaquluna hadha huwa alladi ataahu allahu tabaraka wa taala mu ne képp ku am alal rek dégg nga nekk njiiti ay dégg nga njiiti société yeeg njiiti réew yeeg ku am daraja ak am alal ak yu demee noonu niti àddina yi rek mu ne ñooñu la ñuy wax ne ñooñu la yàlla jox ñii la yàlla jox huwa allazi rafaahu llahu kii la yàlla ikkati kii la yàlla jox mu ne wa rasulu sallallahu alayhi wa sallam yaqul te yontu sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum yàlla du xool jëm ci seeni jëmm du xool jëm ci seeni alal waaye mi ngi xool li nga xam ne moom moo nekk ci seen xol ak seen jëf sa alal ji lu mu bëri bëri bu te yow defoo ko ci yàlla dégg nga yàlla xool ko amu ci soxla moo daal nga gis koo xam ne dafay séddale di xëy di séddale soo ba ngoon jot te yàlla gisul ci li muy jëf dara parce que xol bi li ci nekk mooy ngistal ak puuk réewu dégg nga ak wanewu mënta def ci yàlla waaye mën naa def ci ay mbiri àddina su gisee dégg nga asi ndaw su mu bëgg moom mën naa def ci ndaw sa lu mu xam lu mu mën ak lu mu mënut mën naa def ca waa kër ndaw sa lu mu mën ak lu mu mënut waaye bu gisoon léegi nit yàlla wala sëriñam mu am soxla parewu koo def parewu dégg nga xatunu koo jox dara dégg nga loolu dëgg-dëgg lu yéeme la nga gis ñoo xam ne dañuy dem ci ay xew di fa séddale ay alal di fa séddale pour ñu tudd leen gis ñu ay jaami yàlla yu nekk ci mbedd yi di dox amul luñ lekk te parewuñ leen a dégg nga dimbale ba bu ñu leen dimbale as tuut la ñuy ekkati jox leen ko. Cheikh Ibrahim mu ne ama dunya fa mataa'ul ghururi mu ne àddina du dara dégg nga yóbbal la boo xam ne yóbbal dégg nga bu xote la dégg nga wa ida ta'amalta fi haqiqati dunya tajidu xaalal ganiyi wa xaalal faqiri sawaan aw mutaqaariban bàyyi mu ne boo doon settantal ci dëggi àddina da ngay gis ne xaali ki xam ak xaali ki ñàkk ñoo ci yem wala yemoo nañ trop wala ñoo ci yem wala ñu jege wanto lool mu ne al insaanu walaw balaga ma balaga min al ghina la yazidu ala luqmatin yakuluha wa libaasin yasturu bihi sawatahu wa yatanafasu fi lhawaa'i mu ne doomu aadama lum xam lum toll fu koomam mën a toll mënta passé ay tib yum lekk ba biiram fees ak lum suturaale awram ak nokki ci air bi te loolu mu ne loolu ñëpp ci xem dégg nga mu ne ida malakta dunya bi xadaafiriha la tajidu minha xayra hada soo moomoon àddina ak li ko wër li ci biiram yëpp mu ne mënoo ci xam lu ëpp lii bàyyi ne al insanu ida kaana faqiran laysa indahu shay'un kullu yawmin yakulu wa yashrabu wa yalbasu wa yatanafasu fi lhawaa'i kon ayu farqin mu ne doomu aadama ji lum ñàkk-ñàkk bét bu set dana lekk dana naan dana solu te dana nokk ci jaww ji mu ne kon ana utee bu ci nekk in kaana farqun fa xafifun la yusaawi muharabat allahi tabaraka wa taala mu ne bu fekkee ne am na utee bu am ci dund gi nga xam ne moom lay ku xam ki di dund ak dund gi nga xam ne moom lay ku ñàkk ki di dund fekkee am na utee bu ci am utee boobu bëriwut otu dégg nga lu xoyof la utee boobu lu mu mën toll sax mu ne nag jarut dégg nga xeex ak yàlla jarut dégg nga ñàkk topp yàlla
mu ne wallahu yaqul lil abdi xalaqtuka li an taabudani fala talab mu ne yàlla ngi wax jaam bi ne ko dama laa bind pour nga jaamu ma bul fo wa faraqtu min rizqika fala talab noppi naa ci sa wërsëg bul sonal sa bopp li ma la bind rek ngay xam in radita bima qassamtu laka ataytuka raxatal qalbi su fekkee gërëm nga li ma la wërsëgal li ma la jox boobaa day jox naa la boobaa da nga xam ne am nga naflaay xol wal jannata ak aljana wa in lam tarda bima qassamtu laka fala sawfa usallitu alayka dunya tarkudu mashriqan wa maghriban kal wuxuushi fi jamii al baraari taduuru wala tazidu ala ma qassamtu laka shay'a yàlla ngi wax jaam bi ne ko boo gërëmee li ma la jox li ma la wërsëgal li ma la defal boobaa nag moom da nga am naflaay xol moom waaye soo ko gërëmut dana xiir àddina ci sa kaw ngay wër rek di wàcc fu ne ngay dem di uti àddina da nga di uti loo xam fu ne ngay dem di uti àddina da nga di wër àddina rek ngay dem charq bu teyee yaa nga penku bu teyee yaa nga xarfu mel ni da nga ay rab mel ni ay bahima mel ni ay rabi àll da nga yu nekk ci jéeri ji di windeelu mu ne te coono boobu yëpp ngay def doo xam lu ëpp li ma bind ci sa jë dégg nga kooku jàngale la yoo xam ne jàngale yu rafet la yoo xam ne moom la Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ngi ko def mu ne woon nañ ko jàng pour wettali kooku moo tax waa ji mu ne borom xasida bi ñu delluwaat ci xasida bi mu ne wa xuruuru dunyaaka xurug àddina sa allati àddina bi nga xam ne te saa yaa ngi kër-këri la ñeel ko xaqiqatuha daarun kër mu ne dunya àddina daarun kër la goo xam ne xaqiqatuha dëgg-dëggam mataa un yóbbal la boo xam ne yëzhabu dafay dem na nga xam ne sa xorog àddina bii di la xor di la wan ay taaram di la ko xoree tax ngay kër-këri rek jëm ci àddina bam tax laa fàtte yàlla da nga xam ne àddina kër la goo xam ne dëggam ab yóbbal bu néew la boo xam ne dafay dem jarut fàtte yàlla jarut sàgganee xaq yàlla yi moo tax Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu ci ay dénkaaneem mu ngi wax ne isa mu ngi nettali wax jooju nga xam ne yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na ko ne isa zahidal abdu fi dunya awrasahu llahu salasata xisaalin mu ne jaam bi su fekkee dafa dëddu ci àddinaam yàlla dana ko donnaloo ñetti mbir waaw ñetti yi yàlla dana ko jox dégg nga ñetti jikko mu ne izzan min ghayri ashiratin yàlla dana ko may tedd nga ci lu dul ak giitam dégg nga mu gën a kawe giitam yëpp mu am tedd nga ngoo xam ne jëleewu ko ci giitam waxee nan dana ko may koom min ghayri maalin ci lu dégg nga bu amul alal ju nay gàññi tamit dana am koom goo xam dana ko doyloo walis alal li ñëpp wa ilman dana ko may xam-xam min ghayri ta'allumin dana ko may xam-xam te fekk sax dégg nga jàngut dégg nga Cheikh Tidiane radiyallahu anhu teg ci ne mu ne fawaidu zuhdi mu ne njëriñi dëddu dégg nga mooy mahabbatullahi li zahidi mooy bëggeeli yàlla ci aji dëddu ji jaam bi dafay dëddu àddina ngir bëgg gum bëgg yàlla ak yaakaar gum yaakaar li fa nekk ci yàlla la ne fa yàlla mu ne loolu mooy la yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxoon ko laaj waa ji dafa laaj yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ko dégg nga ban yan bés maanaam yan jëf mooy jëf yoo xam ne su ma ko defee nit ñi bëgg ma yàlla bëgg ma mu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ko da ngay dëddu àddina soo dëddoo àddina yàlla bëgg la nga dëddu li nekk ci loxo nit ñi bëgg la loolu ci ay dénkaane Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu la boo demee ci leetaram yooyu ci muxtaaraat min rasaa'ili cheikhina Seyd Ahmed Tidiane radiyallahu anhu dégg nga page 208 da nga fa fekk dégg nga wax jooju ci leetar yi Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu moo tax waa ji mu ne woykat bi mu ne walleelu guddi maanaam ñu ci xasida bi ba tey mu ne walleelu guddi faalam na nga xam wan na xaar ak bëccëg kilaahumaa ku mu ci ñoom ñaar dégg nga ñoom ñaar ñëpp kon am faasuna suñu noxo
fii ci moom tu addu def na lim ko wa tux sa bota def na réglé ko mu ne na nga xam ne nag àdduna bii ngay dund àdduna na nga xam ne yow nit ki ay nokki kese nga sa dund gi yëpp ay nokki rek la sa maanaam seconde yi ngay nokki seconde yi ngay dund waxtu yi bés yi semaines yi weer yi at yi yëpp ay nokki la yoo xam ne nii bu matee rek dégg nga bu lim bi matee rek nga jógee fi mu ne moo tax mu ne guddeeg bëccëg yi nga xam ne moom ngay dund ci jamono yëpp nokki yi ci nokki dañ koy lim te dañ ko régler dégg nga moo tax li tax mu ne wal leelu faalam wan nahaaru kilahuma wax na leelu guddi wax na xaaru bëccëg ne kilahuma ñoom ñaar ba pare ne am façon suñu noxoo ne fii ci moom delloo damir gi benn loolu dafay wane ne jamono lay wax rek waaw day wane ne jamono waxul fii maa xanaa ne fii loolu jamono lay wax maanaam jamono yi nga xam ne yaa ngi koy dund guddeem ak ay bëccëgam yëpp nokki yi ci nokki dañ koy lim te dañ ko régler maanaam doomi aadama dundam gi yëpp ay nokki la na xam ne nokki bu génn dem na dootu dellusiwaat nokki bu génn dem am na lu manqué ci dundam dem am na lu daggee ci dundam rot Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ni nga koy jàngalee mu ne na nga xam ne nokki yi dégg nga ngay nokki dafa mel ni rek maawilun tustaamalu li hadmi xayaatika rek mu ne boo demee ci tafsiram dafa naa ci suratul anbiya yi mu ne doomi aadama ji nokki yi muy nokki dégg nga fanam yooyu bësam yooyu dafa mel ni rek miir boo xam ne dañ ko taaj miir buñ taxawal saa yu nekk rek nga jël benn ñu nga waxee ab pikk ab marto dóor ko am lu ci xàppatiku ci miir ba daanu loolu di xàppatiku ci miir bi daanu boo dóoraatee mu xàppatikuwaat daanu boo dóoraatee mu xàppatikuwaat daanu bu yàggee looy gis miir ba na jurub jóoru ci suuf loolu rek ngay gis mu ne dundu doomi aadama gi tamit noonu la mel nokki bu génn dafa mel ni ab xàppatiku bu daanu rek nokki bu génn dafa mel ni dañoo dóor maato ab xàppatiku daanu su yàggee rek nga gis mu jógee fi waaw Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu boo demee ci Jawahirul Maani mu ne doomi aadama dana nokki bet bu set 24,000 fois maanaam 24 heures yi yow da nga ci nokki 24,000 fois dégg nga mu ne 12,000 yi nokki biir la nokki jëm ci biir dégg nga 12,000 yi ci des nokki biti la dégg nga de mu ne nokki yooyu nag lu ci génn dem rek dem na dootu ñëwaat léegi nag da ngay gis ne kon doomi aadama bi bés yi mi nokki bet bu set dana nokki 24,000 fois nokki yooyu am na lim buñ ci soxla bu demee ba mat rek dafay dem kon nokki boo nokki kon am na lu génn ci sa dund gi dem am na lu génn ci sa dund bi dem kon yow sa nokki yi waroo koo nokki ci merci moo tax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu doon wax ne na ngeen di fuglu yàlla gannaaw nokki bu nekk moo tax jaam bi waxtu bu nekk war na bàyyi xelam da nga ci lan lay jeexal waxtoom ci lan lay def waxtoom loolu ku nekk war na cee bàyyi xelam mu ne wa jamiu ma lépp loo xam ne xallaftahu bàyyi nga ko gannaaw yow jaam bi wa jamaatahu da nga dajale woon ko yunhabu danañ ko jiiroo xaqan ca dëgg-dëgg yaqinan ci lu xóor baada mawtika gannaaw sag dee mu ne na nga xam ne nag àddina bi loo fi am lu mu bëri da ngay dem bàyyi ko soo ko fi bàyyee sa gannaaw dañ koy jiiroo loolu moom mu ne loolu moom mu dëgg la joo xam ne moom yaqiin la moom lu amul benn sikk te loolu ñëpp ñu ngi koy gis billaay balaa sa yaram bee daw nga teew ci ay miraas boo teewee ci miraas nga fekk ñu jóor affaire yi nangam gi kii naan maa ko jël nangam gi kii naan maa ko jël nangam gi kii naan maa ko jël ñi xëccoo kii naan maa jël lii kii naan maa jël lii suñ paree ñu dugg ci dëkkuwaay yi suñ paree dugg ci soxna yi suñ bëggee dugg ci warwaay yi suñ paree dugg ci yeneen sa yaram dafay daw sax dégg-dégg allahu akbar kon li nga fi bàyyi yow jàmm bi koo ko fi bàyyil ki nga ko fi bàyyil lu mu ciy def est-ce que óor na la ne dana ci def lu neex yàlla kon yow mi ko moom bala ngaa dem te nga ko def ci yàlla ndax xamoo ndax ki nga ko fi bàyyil dana ko def ci yàlla ndéem kon yow te nga ko def ci yàlla
xamoo ndax ki nga ko fi bàyyil dana ko def ci yàlla am déet kon te nga ko def ci yàlla. xam nga àddina bii ñu nekk di fi dund li tax ñu ñëw fi mooy jaamu yàlla moo ñu fi indi de ñëwuñ fi ngir bànneexu ñëwuñ fi ngir noos ñëw fi ngir càkkaayu déedéet dañ fa ñëw ngir jaamu yàlla liggéey yu dagan xéwal yi ñu yàlla defal yëpp pour ñu liggéey mën cee jot dégg nga li muy jëriñ mooy nga am loo dëgëralee sa yaram looy lekk sa yaram dëgër nga mën a am kàttani jaamu yàlla kese du leneen du pour noos am loo suturaalee sa awra pour mën a taxaw jaamu yàlla am loo foo mën a dëkk pour mën a am fooy jaamoo yàlla dégg nga ak fooy yaree sa njaboot ci diine mën a tabax ay juma ay jàngukaay xam-xam ay jaamukaay yàlla dégg nga mën a samp ay bés mu ñeexal yàlla nga mën cee liggéeyal yàlla dégg nga di ci waaraate ak di ci dégg nga di ci ooteel yàlla lii rek lay alal di jëriñ alal du pour noos du luñ war a dajale fii ci àddina déedéet dañ ko war a dajale def ko ci yàlla dañ ko war a def ci yàlla moo tax nit yàlla yi ñoom alal du dajee ci seen loxo mukk nit yàlla yu dëgg alal du dajee seen loxo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee bàyyi fi alal joo xam ne dañ koy donn mboolem ñu fi jógee mboolem ñu ko donn bàyyi fi alal joo xam ne dañ koy donn waaw Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu Cheikh Tidiane dégg nga nit yàlla yi wàllu yàlla yëpp duñu fi bàyyi duñu fi bàyyi alal joo xam ne dañ koy dégg nga dañ koy donn waaw alal ji ñu fi bàyyi yëpp da ngay gis ne lépp ñoom yàlla lañ ko jox te seen dund yëpp da ngay gis ne tam ñoom yàlla rek lañ ko doon jox da ngay gis seen dund yi liñ ci doon joxe ci alal liñ doon joxe tasaare da nga yaakaar ne ñii lu nekk lañ am fekk ñoom dañuy tasaare parce que joxe taxut a ñàkk joxe taxut a ñàkk te itamit taxut a am bu fekkoon ne joxe dafay tax a ñàkk konoon bopp du ñàkk karaw bu fekkoon tamit téye dafay tax a am konoon en du am karaw konoon en am karaw kon bu fekkoon ne téye dafay tax a am konoon karaw yi konoon mu bëri di moom xam nga duñ ko wat fay téye rek bopp waxtu ne ñu ko yor mi am bu fekkoon ne joxe dafay tax muy ñàkk konoon bopp du am karaw fekkoon ne tamit téye day tax a am konoon bëri le dégg nga moo tax liñ fi dajale yëpp mënuñ fee sax ak moom mënuñ ko yóbbaale kon nañ ko def ci yàlla moo tax waa ji mu ne loo fi mën di dajale lu mu bëri na nga xam ne yaa ngi koy bàyyil ñoo xam ne sa gannaaw dañ koy jiroo te xamu ci lan lañ koy def kon yow balaa caat nga def ko ci yàlla soog a dem mu ne tëbban toskere li daari ñeel na kër goo xam ne laaya doomu du sax na ay moha ay xéwalam mu ne toskere ñeel na kër goo xam ne ay xéwalam duñ sax tamay àdduna wa mashiduha ay tabaxam yuñ ekkati yu xorabu danañ ko rappal amma qalilin ci lu néew mu ne toskere ñeel na kër goo xam ne ay xéwalam duñ sax te ay tabaxam lu ñu rafet dégg nga dañ koy rappal loolu moom amul sikk moo tax borom xéwal lu xéwalam bëri bu ko ñëwee bul am complexe am amal complexe ki ragal yàlla ku bëgg yàlla ku topp yàlla dégg nga kuy def lu baax di ko xencu waxtu wu nekk di wattandiku lu bon kooku ne lay xéem bu amee ku lay xéem waaye du bu nit àdduna bu mu la xéem mukk dégg nga ay tabax yu kawe bu mu la xéem dégg nga ndax fii lañ koy bàyyi dem tabax yi lañ kawe lu ñu rafet dañ koy wàccee seeni borom yóbbu leen ca pax ma yére yi lu mu cher ak lu mu rafet yére yi lu mu cher ak lu mu rafet ci juróom-ñaari perkaar rek lay mujj waruwaay yi lu mu cher ak lu mu rafet ci ay barankaar rek lay mujj dégg nga loolu lu ñu mat a bàyyi xel la sa kër incha allah tabaxeel def ko ay birigi or nga tabaxee ko soo ko tëjee léegi génn boo ñëwaatee ubbi ko fekk ay jargoñ ak ay yeneen yu mën a mën ta wax ak ay poussière ak ay nangam ñoo koy dëkkee dégg nga kon kay kër la goo xam ne dafay ràppu te ak ràppam lu jege la muy àddina kon bu mu tax kenn di kër yi bu mu tax a fàtte yàlla kenn bu mu tax kenn dégg nga sàggane xaq yàlla moo tax waa ji mu ne Musaa Abdul Qudus mu ne
fasma na nga dégg hudita yann yàlla dëppale laak topp na nga dégg lan nasihatan ay laaye biir aw laakaxaa yooyu méngale na la ko baroon ku baax boppam lay wax nasuuxun kuy laaye xaakoon biir xam nga nasuux dégg nga sigatu mubaalaxa la dégg nga mi ngi mel ni mu ne maanaam naasix kuy laaxi biir la waaye mën naa laaxi biir tey ëllëg du ko def naasix ñaar yëpp ay tëggini li simi faa'il lañ naasix ak nasuux waaye nag nasuux moo ëpp doole ndax sigatu mubaalaxa la mooy koo xam ne laaxi biir rek ci la dëkk mbaaxam la daf koy def sigat mubaalaxa la moo tax mu ne borom ku baax na soxna kuy laay xaakoon biir liñ anaami ñeel min defi koo xam ne dafay laay biir min defi dégg nga mu jarribun koo xam ne nii ku nattu àddina la seetantal ko ba xam ko ku xam àddina moo lay laay biir mu ne koo xam ne nii saxiba xand na zamana ak jamono koo xam ne xand na ak jamono wa ahlahu ak ñooñ jamono mustabsiran muy aji seetantal mustabsiran mbir moomu mi koo xam ne ku yàgg seetantal mbir yi la ba xam ko wara a te gis na al umura mbir yi bi maa ca la nga xam ne te ubu ci la nga xam ne te ubu lay delloo wa taaqubu ak ci la muy mujj koo xam ne dafa xool àddina jàngat ko jàngat dégg nga ñooñu àddina ñi ba xam leen xam nit ñi bu baax xamee nit ñi xam nit ñi lu baax la waaw xam nit ñi bu baax xam lépp loo fi tàmbali lépp loo fi lu départ fan lay dellu lépp lu jug fan dégg nga lu départ fan lay dellu lépp lu tàmbali tamit fan lay mujj mën na la ko wax riir moo fi gis rek mu jaaxal la boo ko la boo mën na laa laaye biir ne la bu mu la tax a fàtte àddina déggal bu mu la tax a fàtte yàlla bu mu la tax a kër ci àddina bu mu la tax a fàtte yàlla lii yëpp du sax bari na ñoo fi dégg ñoo xam ne daa nga leen dégg ci jamono fi mu ne déggatoo leen de bari na ñoo fi daan gisatoo leen waaw kon loolu xéewal la àddina xéewal la yoo xam ne saxut moo tax loo ci xam def ko ci yàlla mi nga xam ne mooy sax ndax loolu mooy li gën dégg nga loolu mooy dars tay bi mooy suñ ñaareel dars ci xasida bi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin